Sénégal, assalamu alaikum, bokki internet les gens TV ngoundiane. Tay ñu ngi fini ci seen émission lamb di ñew setti champion bu mag ki nga xamantene mod libidor nek écurie ngoundiane. Libidor ñu ngi lay nuyu di la baye nga nuyu mbokki internet les gens TV ngoundiane ak lan ngay wax fan si. Waaw ma ngi nuyu ñepp, di nuyu wa Sénégal, nuyu wa ngoundiane, xam nga nuyu sama mbokk séri di la nuyu yow Khady Niar, di nuyu mouride ama ak sama père ak sama mbokk mbeur yépp. Di nuyu wa Medina wa ngoundiane. Di ñaanal sen site bi ni di légende TV mu dem ba doon télé bu gëna siw Sénégal nak yalla man nako ak yéne ci yoon bi wa may gërëm ñëpp di nuyu ñëpp tam vraiment baawuma kenn ginaaw bi nga nuyu ak mbokki internet yi nuyu sa fans yi ñu ñëw ci question bu ñëkk bi kan moy libidor tay ji bo ñu doon présenter libidor lan nga ñuy wax wa libidor de ben xalé la bu dor di nekk ci lamb ji depuis 2009 ba legui ni xama di jogo ki daanu lolou di takale gaay di jog sa bu joge nak ken du toga ngoundiane medina yeb ken du tog wa libidor dal magi nonu xela bu ndaw la buy dor magi nonu acha libidor tay ji buñ la don laaj lan mo la duggal ci lamb lan mo la duggal ci lamb dafa nek lo xamantene de nga nek xalé bëgg ko wala dafa nek lo xamantene de nga ko dondu ci say ay parents wala lan mo la duggal ci lamb ji wa lamb de man mën na né sax man foyewuma lamb mo bo luma ci duggal ni moy xama sama benni mag sama mag la sama papa la Suleyman Jatlin ñoo don bëré suy dem ñu togal ko ci mukaay xama ñi sétan des fois affaire yi neex bo gaay ubi ak li ngoundiane ñom sa ngoundiane des fois ñi ñew sétan ci suñu bori des fois gaay nañ xama ñu ñew dugg di contact nonu wa xama rek bu far tugalé ci affaire yi quoi mais du luñu foye quoi vraiment lolu mo ñu duggal ci lamp ñom Suleyman sa ngoundiane bay jañ wa vraiment surtout Suleyman nak ndax mom lañ doon togal suñu kaay diko top mom mo ñu gëna motiver pour ñu bëré vraiment wa kon suma la déggé bu baax tok yi nga don tok ci ciumbukaayu Suleyman yoy ak amour lolu mo yok amour bi nga am ci lamb ji ba tay ji nga dem ba nek champion bu mag wa vraiment mako ci remercier tam ndax parce que mën na né sax comme tok yoy mako don togal mom tok dima togal motax mu baye lamb dem ba mom dima togal xamné manatul bolé jotam ak sama jot motax mu baye lamb mu nek lo xamné daf ma marqué torop man sa hol man gisumako de ni sama père nga fi magam la xeyna sem émission bi sa way def ñu bet motax makoy baña sonal mais man li may daj ni yeb barki alcorane mën na lu bari pour mom la pour bañ mu décourager la ndax duma bëggum même suma newul ci état ni dama koy nobatu duma bëggum gis ma wa kon tamit xama koku mënuma ko fay dal man dina sama xol man xamna ko mais père ma lay bëgg bu baax xamna sa yene Machallah rafetna libidor ñaata at nga def ci lamb wa 2009 ba 2022 presque ay 11 ans la def ci lamb waaw wa 11 ans nga def ko ci lamb ak 11 ans depuis 2009 ba légui ni ñu gis né instant bi warona fekk nga dépasser fini ndax buñu gissé depuis 2009 ba nek instant lamb ji mën nañ né ñom ay sakis ak ñom cité ñoy sa ay natango ci lamb ji tay ji ni bo amone combat arène tay ji war nga mëna bëri ak ñom sakis ak ñom cité lan mo waral yéxay bi bo yéxay bi moy li ñëpp di ciow rek moy li ñëpp di ciow moy jappalé bi xama lamb dafa metti lamb bu féké dëng ko bëgga bolé du ci bokul rek dalay won bopam mais man lamb xamna ne man nako wa ngoundiane tamit ndam umpulu na wuñ ne sen champion bi nda na la won regaluma ken billah wallahi ñom sages ak cité ñoyu nga wax cité sama morom la deug la momo raw ci lamb mais man xamna qualité yi nek ci man nekul ci ñom barki alcorane karim bu pare ma len upp fit serreur la pire dama xam lamb bu baax
man lamb du luma xamul du lima xamul mais nak comme limay wax rek deug la autorité ñoñu déssé jappalé ñun boru ngundiane ndax libidor wa ngundiane fuñ ko tek non libidor waron na dépasser fi du sama ciow bari nak man defna luma man lepp ma dama jël fi ñaata combat ay mbori dem état hawma italie ñi dem france di préparer lamb man ma nek fi ci geejju kusum bi ñu ñew ma daan len bari na mais tam lamb day tollu fo xamantene buñ la jappalé wul do dem mbaye dione yow lay waxal yaay sama mag di gaayangi japp mais dama bëgg nga japp bu baaxa baax nga gëna japp gëna japp gëna japp parce que dess na carrément suñu waxa rek te yalla ta dess na jappalé bi dess na vraiment yaangi def lepp nak yaangi japp xey buñu tamit tu xarab buñu mais dañu bëgg doon champion ndax dañu am tier ci lamb te ñun mënuñu yoxu keneen man mënoma dem ci keneen di yoxu kenen bu tam bu nekkone president comité rural ngundiane tam nima ko cité la koy cité rek mais comme mom la fi yalla tek te muy sama mag mom la wana waxal mbaye dione dafa jot nga jappale libidor bi la wallahi sama téléphone ma xolal ñepp dañ moy wo nan ma libi lan la yow lan nga da ngay fontu ma ne len du lolou billahi ñu bari nak dañu japp ne man jappale buma am xeyna man may tiaxan wala yoy non mais xadi dañu waxante deug mbeur bu wara bore mbeur bu dem états-unis wala france di préparer nga dem liguey caro bu 6h nga wacc dem entraînement sa xam nga suñu waxante deug rek borom c'est que jom moñu yobbu nak jom mais metina monsieur le maire japp si man buguma wax nak may doora waxe ni suma sañon tam ni duma ko waxe ci télé ak yoy non mais forcé wu mala nak dafa mala dar mais dama xamné amna cër ci lamb ji barki yonante yalla mohammed ñom sita luñuy def ak ñom satiès ama balde mu na def lu ko raw fouf ndax ma len daqabore gan len xam lamb fouf dama xam lamb barki alcorane xadi ciow lu muy bari ñaata at la def ci lamb 11 ans la waxuma 12 ans ben yon la sama ngem laal souf moy combat bi passé to manke moy la même mbaye dione sax xamna ne combat bobu manke moy moma daan wa kon tay ji buma deg sa wax kon yow jappale bi mo dess jappale bi mo dess bu baax ngay def appel monsieur le maire mbaye dione pour mu ñew jappale la mu nek sa mag war la meuna jappale ñepp nak déposer question bobu est-ce que mbaye dione mi ngi koy jappale est-ce que mbaye dione mi ngi koy jappale té lool nak waré fam la def ñu def la wara jappale tax tay ji ni meun nañ né ngundiane ngay représenter ndax buñ né libidor écurie ngundiane dëkk ngundiane tay ji suñu fierté nga ñun wa ngundiane kon mom monsieur le maire mbaye dione def la wara jappale lool dama naan obligation la ci mom kon ñu ngi koy wo mu ñew jappale ki nga xamantene moy libidor libidor ñaata victoire nga am ak ñaata défaite ma xol man boré na 14 combat 3 défaites la am 11 victoires défaite yi xamala ay combat jaxaso la lo xamné man duggar na recours mais xeyna muy lolu mais benen bi par avertissement lañ ma daalé dama am benn avertissement sama adversaire bi amul avertissement ñu boré bo temps bi jeex man ma am défaite sama combat bi passé lay doora daanu ci lamb kon xama man may gor gorlu mais tam jappale bi rek mo dess ñun xarab buñu mbaye dione mu ngi japp parce que mu ngi wut ay combat mais dafa am lu dess mu ngi doon faisal deug la bo xolé sé man ma ko topul ma bëggon sé mu arrêter salle bi ndax salle bi so nekul ci ay conditions yu baax da lay sonal mono dem liguey karu ñew di yëkati ay yoon da ngay toy lolu motax mu ba mu sedd wa mais vraiment mbaye dione ñu lay ñaan nga jappale ñu même bu féké da ñu wutal liguey bo xamné dafa mëna and ak lamb ji ñu dem daane señ sa champion jël roi des arènes indi ko ngundiane mom comme nuñ koy jëlé def ko président de la république man nonu la bëgg nekké ki numu tété roi des arènes